mbokk yeeg taalibe yi ñu ngi fii nii si marché bi ñu dend ak macha allah soxna yu tedd yi kii nag di soxna Ngoné ñu bëggoon ko laaj lan la xalaat ak lan la yëg tey si bés bi soxna Ngoné wax ñu tey sa yëg-yëg ci bés bi tey nga gis lu mel ni ci liggéeyu ñam. waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi ziar ñëpp di màggal ñëpp di jox ku ci nekk sa wàccuwaay di wax ne tey dañu am mbégte parce que xam nañ ne yàlla ji ñuy dund rek mooy dëgg ndax c'est pas facile nga dajale fi nit ñi ñëpp pour que ñu ñëw uy si benn woote kon da lay leer ne li ñu wan doy nañu te leer nañu donc ba saa yu ñu wootee rek ak fu ñu mënti nekk dinañ ñëw teewee loolu ndax Cheikh Moussa daf ñoo defar daf ñoo fekkoon ñu réer mu ginduñu ñu bon mu baaxal ñu def ñu ay doom def ñu gor ba pare def ñu ay góor kon nag fu mu wootee fu ne ah dañuy ñëw teew waaw dañ ko koy sante nag bu wér ndax mënoon nañoo bañ a bokk si njabootu Cheikh Moussa waaye sant nañ yàlla bu baax bañ ci bokkee. jaajëf soxna Ngoné ñu ngi lay sant di la gërëm bu wér macha allah waaw kon ñu jëlaat suñu beneen mbokk taalib rek soxna si tur bi naka la. soxna Ndiémé. soxna Ndiémé ñu ngi lay ziar di la màggal ñu bëggoon nga wax ñu tey lan nga yëg ci bés bi tey. waaw bés bi liñ ciy yëg mooy li ñu borom bés bi li ñu jox rek ndaxte tey jii nii buñ nee journée kennal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom loolu kullikum góor yàlla mooy moom ngay doxee guddeeg bëccëg noor ak nawet ndaxte tey jii nii umpalewu leen ni kullikum sénégalais démb am na fu ñu nekkoon Cheikh Moussa jëlee ñu fa indi ñu ci leer gi tey mooy lan mooy leeru yàlla sunu borom ba nga xam ne képp ki nga xam ne taaj bi nga si te ñu gindi la sa digganteeg sa borom jàkkaarloog moom nga koy doxee di ko yëgee di ko waxee loolu du dañ ci yow en tant que ruu bi tàqali ko jëmm ji moo tax tey jii nii journée bi nii dañ koy jëmmal rek ci bëti jaamu yàlla yi nii ndaxte ñun guddeeg bëccëg noor ak nawet fu ñu mënti nekk ci kaw suuf rek ñun ñu ngi koy kennal moom borom daaru ndaxte moom génnul borom bi la Serigne Touba waxoon rek mu doon misaal moom fi mu toll ci yàlla suñu borom mu ne ko da ngay ji dem boo jëlee ndox seeyal ko ci biir suukar tey jii nii doo mën a tàqalite ndox mi ak suukar si kon ñun noonu la ñu mel ci Cheikh Moussa te Cheikh Moussa noonu la mel si boromam subhaanahu wa taala te gëlewu lu dul ci Serigne Touba kon loolu noonu ñun amuñu fayam lii nii dañ koy def ngir darajaale ko bés bi nga xam ne jaamu yàlla xam fan mooy dayu Cheikh Moussa ak fan la tollu tey ndaxte tey jii nii amuñu luñ ko fayee kon lii bokk na ci bés yoo xam ne mën nañ ko jëmmal pour sénégalais ak adduna bi wër na ko xam ne kan mooy Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru ndaxte tey jii nii moom lim ñu defal lott nañ ci génnee ko ci làmmuñ barki borom daaru amuñu dara lu dul di ko sant guddeeg bëccëg noor ak nawet ñu ñaanal kullikum góor yàlla yàlla nañu yàlla defal ñëpp jàmm ba nga xam ne leer bi nga xam ne Cheikh Moussa teg na ko suñu loxo mu daj al gi adduna bi wërngal këpp ndaxte mooy xewal si saayir ak ci baatin ñu ngi koy dagaan kullikum góor yàlla ndaxte tey jii nii lii ñu yor mooy doxal jamono buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut kon niñ ko ñaanal kullikum Cheikh Moussa wootem bi daj adduna bi fépp ndax bu dajee adduna bi salaamatan rek la ñuy am barki borom daaru ndaxte tey jii nii lii ci ku mu nekkul boo yoroon ay milliards sax sa xel du dal ndaxte lay dalal xel di dalal xol di ko naatal di ko soxat mooy lii mooy leeru laa ilaha illallah tey jii nii jaam yaa ngi daw di uti leneen jaam ñaa ngi daw di jaayante leneen jaam ñaa ngi daw ci àdduna bi di mbëkkante utuñu lu dul lii ñun ñoo ngi nii yor ko am na ñoo xam ne dañoo doxe seen maakaan ba fi amuñu 100 francs bu ñuy fayee transport ndax lan koomu saayir te pourtant kenn ëpp ñu mbégte ci àdduna bi barki borom daaru lu dul yàlla rek neen la comme niñ ko waxee maa ngi tuub tey yeeslu yaa ngeen jëf. Cheikh Omar Cissé di leeru Cheikh Moussa nga xam ne moom wax dëgg yàlla nekkatul ku ñuy présenté ci pays yàlla bi ci ay kàddoom yu am solo yi nga xam ne moom lay génne saa su ne su ko defee sang bi dañ lay jox rek nga sara jaam ñi wax ñu naka nga gisee bés bi Cheikh Omar bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di kontaan di rafetlu jotaay bu mel nii ngeen taxaw ci di liggéey am na solo loolu ci yoonu Serigne Touba parce que ki ñu topp nii muy wane yoonu Serigne Touba muy Cheikh Moussa Cissé dafa ñëw rek pour yeesal yoon bi nga xamante ni mooy ci la Serigne Touba nekkoon di liggéey da doon faral di wax ne sosuma ko. waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos lu tax parce que dafa bëri lu fi tumuranke te mu ñëw pour yeesal ko te da daan faral di wax ne defar bu nar a baax bu ne rek day niru yàq mbaa rek du defar fi ñu tombee nii dañuy sant waaw dañuy sant kan la ñu sant nag Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ngir lan ngir lim ñu defal mu nekk lu tumuranke loo xamante ni ci jëmm juñ ko def war na feeñ ci jëmmam
ci melokaana bu rafet ci image bu rafet ci doxalin ci sa nekkin ci sa dund lépp voilà dama bëgg a wax ne rek de xam-xam bii nga xamante ni moom la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru woote ci jëmm ju mu ko def suñ ko xoolee ci sa image carrément dañ koy gis waaw kon ñu ngi ñaan rek yal na yàlla barkeel lépp barke Cheikh Moussa wasalaamaaleykum wa rahmatullah. dafay Cheikh Modou Cissé Kassa dañ la bëgg a laaj rek tey boo ñu doon firil lan mooy tasawuf lan ngay wax lan mooy dëgg-dëgg xam-xam tasawuf Cheikh Modou. alhamdulillahi lazi ibtadaa bi hamdi nafsihi qabla an yahmadahu hamid wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu rabbu samadul wahid wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bahasahu fi lummiyina rasula wa jahalahu lin nabiyina maqbula wa bima wa adam min sawabil mutiina kafila sallallahu alayhi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi iman wa ihsan ila yawmiddin amma ba'du ayyuhal jinn wal ins ayyuhal ikhwan fillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ci yàlla ñu ngi ekkati ay kaddu jëmee ko ci sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne bii lu jiitu benn cantaakoon di ko sant na boppam di seede ne mooy borom bi nga xamante ne bii dara amul lu dul moom te kenn du ko bokkaale ak dara di seede itamit ne mooy borom bi ñëpp jublu te kenn jublawu ko lu dul jëriñoo ko te mu jëriñ ñëpp tey kenn di seede ne Seydunaa Muhammadu Rasulullah alayhi salaam jaamam la ndawam la mu yónni ko ñeel yi nga xamante ne bii jànguñu woon dañoo réere woon seen borom mu def koy muy ku ñu nangul ñeel ñi nga xamante ni dañu leen déy ay yonent lañ képp koo xamante ni dox nga ci sunnaam sunu borom yàlla subhanahu wa taala mooy ki méngoo sak pay bu ëllëgee ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal njabootam di ko ñaanal ay saabam di ko ñaanal mbooleem ko rafetal ci ginnaawam ba keroog bésu payantoo ba mbooleem nit ak jinne ci kuñ bokkal pas-pas ci yàlla ñu ngi lay ñaanal jàmm tey sàkku ceew nga ñaanal ñu ko ñaan ci yàlla suñu borom mi borom jàmm mu boole nu jàmm ku baax maa ngi kontaan bu baax a baax ci question bi nga xamante ni bi posé nga ma ko nga xamante ne bii boo ma laajee lan mooy dëgg tasawuf dinañ sawar torop ci tontu ci ndax ki ñu yàlla boole muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mi nga xamante ne bii tey jii ci jamono tasawuf doonoon na loo xamante ne bii lu tumuranke la maanaam doonoon na loo xamante ne bii lu sori la doonoon na loo xamante ne yoon wu ràpp la amul woon benn embouteillage mbooleem yoon yi boo ci topp am na embouteillage waaye yoonu tasawuf moom amatul woon embouteillage Cheikh Moussa ci luñ tum Sëriñ Tuubaa ci tënk rek nga xamante ni bii ci la jaare ba tey jii mu yëkkati baat bii nga xamante ni mooy baatu tasawuf beesalaat ko comme na nga xamante ni bii moom la ko mag ña yore woon ndax yonente bi alayhi salaatu salaam moo xëy bés ne jaddiduhu imaanukum beesaleen seen ngëm ñu ni ko yaa rasulullah fa kayfa nu jaddiduhu imaanana naka la ñuy beesalee suñu ngëm mu ni ko aksaru min qawli laa ilaha illallah maanaam baatu laa ilaha illallah moom la ñuy beesale ngëm waaye de moo andi woon ngëm itamit nag ndax yonente bi moo xëy bés wax ne afdalu maa xultu anna wa nabiyina min qablu laa ilaha illallah kon moom mooy buntu ba waaye moo koy tëjaat tamit nag waaye bu ñee lan mooy dëgg tasawuf imaam Xasaali wax na ko amma tasawuf fa farlu ay nii la dal Xasaali di diinu may nii loolu la Sëriñ Tuubaa Mbàkke wax ca téeréem bu tedd boobu ñuy wax Masaalikul Jinaan kon nga xam ne lan mooy dëgg tasawuf nag kon tasawuf li ko tax a jóg mooy yar ay jikko maanaam wàllu ixsaan la ci tënk bi bu ko defee ixsaan boobu lu ko tax a jóg mooy yar ay jikko ndax yoonu yii nga xam ne moom la ñu bokk mu yoonu murit dafa am tarbiya tarxiya tasfiya tarbiya nag ku ne xam na ko mooy yar nit ki ba mu ne nuut rek yaru waaye koo yar ba mu yaru nag di nga koy yéege ba muy àgg ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy tarxiya tasfiya nga wàcce waat ko ci àqatu muhammadiyya ba mu àndaat ak nit ñi mën a ànd ak ñoom moo tax mu ni awa man kaana maytan ñi nga xam ne dañoo deewoon wa axyee naa ko ma dekkal leen wa jaxal naan la ko nuuran def ci ñoom sama leer yam si bihi fu naas ñu koy doxee ci biir nit ñi kaman masalaxoo fi sulumaat ndax ñooñu mën nañoo yem ak ñu nekk ci biir lëndëm mu ni kazalika zuyna mënuñoo yem mukk duñu yem ba abadan bu ko defee nag li nga xamante ni mooy tasawuf boo ci defaroo ba nga xam ne jikko yi sell na dana la yéegee yóbbu la ci géejug maxrifatu billaahi ndax itam foog ñu xam ne tasawuf ak maarifa bokkun maanaam ni sariya ak aqiqa wuutee te ànd noonu la maarifa ak tasawuf wuutee te ànd tasawuf jikko moo ko tax a jug da koy defar maarifa nag mooy xam-xam bi nga xamante ni bii bu fekkee ne tasawuf nekk na ci yow mooy bi ñu war a yekk ci yow Cheikh Moussa nag Ndiamé borom daaru mooy li nga xamante ni bii képp ku ko yàlla booleel ci kaw suuf te nga nangul ko te topp ko doxee ko na nga xamante ni mooy teggin ya maarifa boobu moom lay def ci yow maarifa nag boo ko déggee mooy xam dëgg yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak xam naka lañ koy jaamoo bu ko defee nag Sëriñ Tuubaa mi ngi koy indi ci Masaalikul Jinaan nga xamante ne bi indi na ko ci ñaari xaaj mu ni al ilmu naka xam-xam indal ulama ca borom xam-xam yan xasim lu ñu séddale la li saaxirin xam-xamu saaxin wa baatinin siran kutim mu ne xam-xamu baatin mbóot mu ñu nëbb la saaxiri xoo xam-xamu saahir al muslihu dana yëwénal li axmaali mu ni jëf yi
wal baatinu xam-xamu baatin al muslim dana yónni ak waali mu ne xaali fa awalu bu njëkk bi du yi dañ ko wooye bis ni tafaxin ci turu fiq wasaani bu ñaareel bi wax yi dañu ko xamee bi tasuun ci tasu ankom ñoom góor yàlla mu ni summata na nga jiital taqdimul fata yow cam si al fiq xam-xamu fiq ala tasuufin lu juutu ngay dem ci tasuuf ujubuhoo loolu ak waram xasin jàlla lu feeñ la fa man intama képp ku yëkkatiku nag ilaa ixlaali awli jëm ci neel bu njëkk bi xalaku dana alaku fii dunia ci àdduna bii bi hukkimil ulama ci atte fóori yi wa man yakkun ku nekk nag saa ixlaan di borom mu neel bi saani jëm ci bu ñaareel bi yaxlik dana alaku xaddan ëllëg bi hukkimi sil jalaali kon nag fa waajibu turran alal xibaad yi wala la ci mbooleem jaam ñi jam xuxuma ñu boole ñaari li koy yenaalu ajra ndax ñu làmboo ñaari yool yi kon bu gisee maqaama bii mooy maqaama bi nga xam ne Njambe Cissé borom daaru mi ñuy dégg moom la jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ànde koog mbooleem koo xamante ni bii moom la àndal fii nag ci place de l'Obélisque ku ne xam na ne moom mooy nopp Sénégal waaye mooy bëtu Sénégal ku ne xam na ne képp ku fi mas a dajale sa mbooloo li la fi tax a ñëw mooy feeñal sa mer rek li la fi tax a dajale mooy wane sa naqar rek Cheikh Moussa nag tey jii mooy ki fi dajale njabootam pour feeñal bànneexam feeñal mbégteem ci daraja ji nga xamante ne bii Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul defal na ko ci ñuuru laa ilaha illallah kon nag tey jii maqaam bu xamante ne bii moom la Sénégal gépp di wër ndax itam jàmm la ñëpp yi wër moom te Sénégal réew maa ngi tàkk lorante bi metti na boddikonte bi metti na xaajalikoo bi metti na te dara waralu ko lu dul réere yàlla rek ndax képp koo xamante ne bii réere nga yàlla la ne loo topp lu mën a doon rek sa safara lay doon bu ko defee nag nit ñi jéng nañ jëm ci àdduna bàyyi yàlla ginnaaw booba la Cheikh Moussa ñëw nag ci jamono wane yàlla ndax itam képp koo xamante ne bii yaa ngi sikki sàkka xam yàlla wala àgg ci yàlla wala wane yàlla am nga loo xamante ne bii dese nga ko ndax yonente bi alayhi salaam dañ ko ne banson lil alamina yusxila fadloo wadd la dañoo yónni ci mboolem alam bi ngir nga feeñal ngëneelu yàlla ak maanuteem ngëneelu yàlla nag ku ko bëgg a feeñal di nga wane yàlla moom yàlla nag képp ku ko wane di nga nëbb sa bopp moo tax Cheikh Moussa tey jii taalibe yi ñoo dem ba nga xamante ne bii yëg nañ li ñu yor ñu fas yéene wane Cheikh Moussa ci biir yàlla kon nag Cheikh Moussa moom yàlla la wane nëbbu boppam waaye taalibe yi tey ñoo dem ba yëg li ñu yor fas yéene wane Cheikh Moussa ci biir yàlla moo waral jotaay bii moo waral daje bii ki nga xamante ni moom la ci yàlla jiital tey muy jëwrin bi di Cheikh Moussa Touré di jëmm joo xamante ne bii mboolem ku mu bokkal Cheikh Moussa yaboo ko moom waaye kéréb ku mu bokkal Cheikh Moussa xeeboo ko moom nawloo nañ ko ci pays bi nawloo nañ ko ci biti waa ñi nga xamante ni bokkul ak ñoom pas-pas naw nañ ko ñi mu ko bokkal naw nañ ko loolu moo waral tey jii mboolem kuy kilifa nekk ci biir kër Cheikh Moussa tey teew si nga ci jotaay bii sangu njuure ngi nii toog dégg nga am Cheikh Saliou Touré ngi Diouf mi ngi ñëw dégg nga am sangu Ndoye ngi nii toog mënuma koo lim amul benn góor yàlla tey jii boo xamante ne bii yaa ngi yeewoo ci biir kër Cheikh Moussa bés bii tey nekk bés boo xamante ne bii ginnaawal nga ko ku ñëwul yónnee nga kon nag sant nañ gërëm nañ te ñaan yàlla suñu borom mi dara teewul mu saxal bés bii te yaatal ko te Sénégal ñu bàyyi xel Cheikh Moussa Sénégal nañ bàyyi xel Cheikh Moussa mbooleem koo xamante ni mas ngaa woote yoonu tasawuf ci réew mi gis nañ na nga àndaloon fa ñemoon ak yow Cheikh Moussa képp mooy koo xam ne tey jii képp kum àndal àgg nga ci yàlla benn taalibe boo xam ne ka ngay topp tey mën ngaa seere ci sa diggante ak moom ne wan na la yàlla ci geneen kër bëreetul waaye Cheikh Moussa kon tey mooy ki nga xamante ne bii doon na lislaam tàllal na lislaam te daj na àdduna wërngal këpp nag kon ñu bàyyi ko xel ndaw ñii amul kenn koo xamante tey violence tey soxlawuñu alkaati bu nu garde mën nañ fee yendu fanaan fii non violence ngay gis te tey jii non violence boobu moom la àdduna bépp di wër kon Sénégal lañ bàyyi xel kan mooy Cheikh Moussa Cissé ki nga xam ne moo ñëw fekk ndaw ñi jamono mu ranke lool ci yoonu yàlla mu tabbal leeru yàlla ci biir dënnu ndaw ñi ba tax nday ñi tey jii kenn ku ci nekk yëg nga loo xamante ne bii rus ngaa def lu ñaaw waaye rus ngaa wax lu ñaaw kon nag su fekkente ne dem nañ tey jii ba jàpp ne léegi problème mu àdduna bii ñu am ñun Sénégal mooy crise des valeurs ndax koo wax mu ne la yar bi des na koo wax mu ne la teggin bi des na waaw jëmm ji nga xam ne moo jaar yàlla fa nga xamante ni fa la daan jaar ay waayam tàbbal leeru yàlla ci ay góoram nga gis tey ji ndaw ñu jub te yonent bi luñ ko yónni huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kulli walaw karihal mushrikuun kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónni wuñ ko lu ci lu dul njub tey njub googu moom la Cheikh Moussa Cissé woote moom la tàllal moom la ñu naan moom la ñuy doxe moom la ñuy waxe moom la ñuy dund ci nuuru laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah alayhi salaam jërë ngeen jëf. Cheikh Khadim Ndoye nga xam ne moom it nekk na koo xam ne defe naa nekkatul ku ñuy présenté ci pays Cheikh Moussa bi nekkatul ku ñuy présenté ci pays yàlla bi su ko defee sang bi ñu lay laaj ana naka nga gisee woote Cheikh Moussa ci jamono ana naka nga gisee pas-pasu ndaw yi ci woote Cheikh Moussa bi sang bi bismillah. jërëjëf
jërëjëf ko baax yal nañu yàlla nangul bi jaay Seydou sallallahu alayhi wasallam barke borom Touba barke Cheikh Moussa barke sang ñaan di ñaan yàlla Cheikh Moussa Touré yàlla yàggal ko fi ba yeggale naal bi mu naal nun ñëpp nu jàpp ci bi jaay Seydou sallallahu taala alayhi wa sallam woote Cheikh Moussa nag ci jamono ak ndaw ñi demal nañu bot àgg foo xam ni sànku nañu te dootuñu mën defaru ndax ndaw ñi kenn mëntu leen defar lu dul ci faj seen xol yi defar seen jikko yi sellal seen xol yi ñett yoo doo nga ci mën a ndax ku leen bëgg a jàngalooti moom jàng moom wees na ci ñoom ba noppi ndax koo seen day bëgg am lu mu am lay bëgg waaye teletul aw jàng te ginnaaw nag am na leneen lu gën a gaaw aw jàng te moo di xol yu wopp yi nga faj ko bu ko defee jikko yu yàqu yi nga defar ko xel yu tilim yi nga sellal ko te loolu la sunu borom di wax ma miro ilal ya'budullaha mukhlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa zalika diinul qayyim loolu lépp nag Cheikh Moussa tey moo ko dëxañ ci benn baatub laa ilaha illallah bi nga xam ne tey am nañu xalif général kullu murid mi ngi taxaw den ci may pouvoir bu wér ndax loolu mu wax ni laa ilaha illallah mooy kalimatul xuliya te nee na ci ñëpp jàpp bu mu laalate suuf kon nun am nañu bonus bu baax a baax a baax ndax li muy dégle tey ci la nu fekk démb te lam doon tere fekk na nu bàyyi ko démb kon nag Cheikh Moussa dong moo taxaw tey war a sowe ndaw ñi ci benn baat bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam woote woon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa waxan ni man ak yéen ñëpp taxaalaw ila kalimatin sawaan baynana wa baynakum alla na'budu ilallahi wala nusriku bihi ahadan kooku nag kon bu amee Cheikh Moussa jëmbat benn baat ne ku xam secret bi xam li mu làmboo àjjana mooy sa kër kon bala ñu ko mën a xam laa ilaha illallah lañ lay dëj nga raxas ci sa xol ba jàngoro ci neen set wécc iblis ba neex njëstal rëy ki ñaan soxor génn ci yow ba set wécc ñu defar la sa jikko nga am makaarimul laxlaax waaye nga am muxlisina lahu diina waaye bu ko defee kon jikko ju rafet ji am na waaye bu ko defee dox wopp ji neen ci xol bi nag set na kon nag bu boobaa tabibul xulóob daal nay am muy docteuru xol kon tey jii Cheikh Ndiamé mooy docteuru xol moo ñu def ay médecin nu dugg ci réew mi di faj nit ñi te jàngoro boobu nekk ci xoli doomu aadama yi na la leer ne aw jàng mënatu koo dindi julli mënu koo dindi woor mënu koo dindi kon bala ngaa mën a woor mu baax nga julli mu baax nga añ màkk mu baax sa xol day set ba noppi ba wér nga am wa innaka la ala xuluqin hasimin kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay yemale foofu sëñ Modou Cissé ngi toog suñu xarit di suñu wëllëre suñu taalibe ngi sëñ Cheikh Mbacke Diop ñoom ñëpp kenn ku nekk sax mën nañoo wax ma tàyyee wax waaye kenn ku ci ne dina am lu mu la ci dugalal kon nag jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Moussa Cissé jërëjëf Cheikh Souleymane Niane Cheikh Moussa Touré yal na fi yàgg waaye jaraw lakk maam Cheikh Rama Fall mi moo mën guddi gi biig kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aqulu qawli hasa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi den ak sunu sang bu tedd nga xam ne wax dëgg yàlla bokk na ci jàmbaari Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñu koy wax Cheikh Omar Ndiour ñu koy faral di dàkkantale généralu Cheikh Moussa doon jàmbaar ci waar wi doon koo xam ne wax dëgg yàlla nekkatul ku ñuy présenté doon koo xam ne jàmbaar la comme ni nga ko waxee su ko defee xam naa dañ koy jox kàddu rek mu wax ñu wax dëgg yàlla naka la gisee woote Cheikh Moussa ci jamono ak naka la gisee bés bi nga xam ne moom la ñu woote fii ci obélisque sang bi bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax gannaaw bañ santee yàlla nag julli ci yonent bi salaay salaam sant sunu ñaari waajur gërëm Cheikh Moussa kon ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu di nuyu waa Matlabul Xudaa ñi nga xam ne ñoom ñoo initiation bu rafet bi nga xam ne tey mboolem taalibe Cheikh Moussa mboolem seexu Cheikh Moussa yëpp teew nañ fi muy initiative bu rafet boo xam ne dafay jëmmal wooteb Cheikh Moussa ci kaw suuf Cheikh Moussa nag waxtaanee ko xam naa dina xaw a xat parce que ñu ngi waaj a def départu marche bi su ko defee ni ñu gisee bés bi nag mooy Cheikh Moussa liggéeyam macha allah liggéey baa ngee dox woote baa ngee dox ndax ku xool mbooloo mi xam ne mbooloo mu bare la moo xam ne am na ñoo xam ne sax yëgseeguñ kon su ko defee dañ ciy sante yàlla rek xam ne daal Cheikh Moussa wooteem ba mu waxoon ne yëkkati naa sama loxo fii ba Màkka fii ba Touba fii ba Njaareem fii ba Tiwaawan loxoom boobu sunu borom barkeel na ko ndax wooteem bi dem na partout dans le monde ba tax na tey jii bés bii tey di le 5 janvier 2019
wax dëgg yàlla am na réussite ndax daaw fii lañ ko daje woon man daaw nag mu ngi ma fekk France fekkewu ma ko woon mais ren comme fekk na ma fi moo tax tey moo waral sama teewaay bi fii nga xam ne ñun ca daara ja dañ daan wax ne boo ñu doon xareloo benn góor dootul ñibbi loolu moo tax tey ñu wuyu si appel bi nga xam ne am na suñuy naataangoo sax yoo xam ne ci beneen kuréel lañ bokk waaye woote bi tax na ñoom it ñu ngay woote ca CICES tey kon nga xam ne kon woote bi barkeel na waaw barkeel na kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne yàlla nañ ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon jërë ngeen jëf maslakul huda kon ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Moussa Touré mi nga xam ne moom mooy coordonnateur national bi